pour def ni créer fii source bi mooy source bi par exemple continuer tendance par exemple fii nii mun na def ni mun nañoo créer fii source bi mun nañoo créer source bi waaw mun nañoo créer fii source par exemple wala mun ñoo créer fii source non source bi fii la koy créer parce que bi mooy dernier bi ba ma yëkkati nii tuuti non ba ma teg ko carrément ba ngeen comprendre quoi mun na créer fii source mun na créer fii source change of character léegi source bi mun nañ see bind dañuy dem ci 3 points yi ñu wàcc ci suuf bës configuration bu ñu bësee configuration dañuy dem texte bu ñu bësee texte di bës source change of character source léegi fii au milieu fii centre c'est bon nga def ni bu boobaa source bi lay bindal fii source gis nga da lay bindal fii source changement de caractère lii day wane tout simplement ni ko marché bi mi ngi waaj a changer caractère instant yi ñoo ngi si marché bi nga xam ne moo ngi si vert moo ngi en vert marché bi nu mu nekkee en vert nii lan lay signifier tout simplement ñun mënuñoo wax dara tant que marché bi jëlul fii tant que marché bi jëlul fii ñun mënuñoo wax dara pour l'instant jël na OB bi wala bu baax jël na OB bi réactionné na si OB bi est-ce que réaction bi da koy topp est-ce que réaction bi mu réagir si OB bi da koy topp on ne sait pas donc pour réaction bi si OB bi mu baax lu muy def mooy dafa war a créer benn changement de structure mooy change of caractère changement de structure bi lu koy indi changement de structure bi lu koy indi mooy lii mooy cassure niveau bi par exemple mooy mu casser niveau bi mooy niveau bi mooy plus haut bi mu casser ko bu ko casser bu pare dellu soit ñëw jël si dernier OB bi bu ko jël si sooga di dem tout en haut wala mu jël si fair value gap bi wala mu jël si fair value gap bi wala mu jël si fair value gap bi sooga dem tout en haut marché bi bu defee ni day ñëw fii c'est impératif comprenez donc concept yi dañoo important léegi sos fii ana sos bi change of caractère bi fii fan la ko marché bi defee fan la ko marché bi wane marché bi change of caractère fii la ko wane wane ko fii de wane bu baax ñaar la bii ñoo ngi ci tendance haussière bii retranchement bi yeggul ou bien yegg na mu defaat beneen hausse mais hausse boobu moo indi changement de caractère pourquoi parce que tout simplement liquidité bi dernier plus bas bi dafa ñëw jël si fii bu mu ko jëlee bàyyi ñu renommé ko configuration mu ngi si texte non change of caractère d'accord waaye change of caractère fii la ko def pour wane ni que marché bi changé day dem à la
day changer structure day jóge ci structure haussière dem ci structure baissière c'est bon vous me recevez je comprends. léegi changement de structure boobu mooy BOS inversé BOS inversé continuité de structure la par exemple bu ñu nekkee ci tendance haussière par exemple tendance haussière bu ñu nekkee ci tendance haussière par exemple ñoo ngi ci tendance haussière lii mooy BOS ci tendance haussière lañ ne lii mooy BOS vous avez compris léegi pour jóge ci tendance haussière dem ci changement de tendance nu ñuy def plus bas bi foo war a am bougie bu koy kase pour ñu changer structure bi mooy sos change of caractère changement de structure en français change of caractère changement de structure en français bi mooy BOS précoce vous comprenez parfois faux changement de structure ngay am parfois nga am faux changement de structure parfois changement de structure bi mu doon changement de structure bu baax comme par exemple pour nga xam ne changement de structure baax mooy la nan nga amee confirmation de changement de structure baax marché bi ngi nekkoon ci tendance haussière marché bi dem nañu ci tendance haussière la marché pour ngeen xam ni que changement de structure la nooy def mooy fii plus haut bi marché bi war koo kase war koo jéggi donc fii lay yem wàcc mais fii la war a kase fii la changement de structure bi nekk plus bas bu mu mujjee créé kase ko kase bu pare créé waat beneen plus haut mais plus haut boobu du rombaat plus haut bu si topp kase waat plus bas boobu changé nañu tendance fii nii première bi sos lay doon waaye deuxième bi BOS lay doon j'espère que vous avez compris première bi sos lay doon waaye deuxième bi BOS lay doon parce que première bi moom mooy wane ni caractère bi changé na changement de caractère comprenez première bi mooy wane ni changement de caractère la deuxième bi mooy wane continuité de tendance maanaam tendance bi day continuer tendance bu bees vous avez compris ñu delluwaat fii première bi fii première bi changement de tendance la deuxième bi BOS la continuation de tendance donc cela veut dire que marché bi day continuer di wàcc cela veut dire que marché bi day continuer di wàcc tant que deful li ma leen wax sànq tant que deful li ma leen wax sànq maanaam kase bii wàccaat di testé fii waat kase bu si kaw bu boobaa nag si ngeen koy mën a jël bàyyi bu boobaa fii ngeen di jëlee seen position fii ngeen koy jëlee fu muy ñëwaatee pour di tester soit zone bi ou bien faire validable nii rek ngeen di def test seen TP
dernière plus haut bi indi seen stop loss si suuf OB bi bay marché bi jox leen RR2 marché bi boobaa daf leen di jox RR2 364 vous avez compris da leen di jox RR2 364 lii bu leen ko xeeb lii ay pips la ay points la j'espère que wanoon naa la nu ñuy calculer pips j'espère que wanoon naa leen nu ñuy calculer pips wanoon naa leen nu ñuy calculer pips si fàttewu leen ko am naa beneen méthode bu gën a simple xaaral moo leen ko méthode bu gën a simple mooy lan maanaam tey jii fan nga teg sa TP bi ñoo ngi ko teg à 4887 entre bi fan la entre bi moo ngi nekkee à 4142 virgule yi mu ngeen koo jël ko mu ngeen ko mën a jël léegi noo leen di def mooy 873 lañ def ci TP bi suñu entrée bi ñu jëlee ko 4118 da ngay jël 4800 ñaata la 73 ah nga moyen ko ak 4100 ñaata 100 ñaata 118 vous comprenez donc fii ngay def addition bi fii 5 la fii nii 5 la tamit fii 7 la fii 0 cela veut dire tout simplement que def ngeen 755 points beaucoup de mal cela veut dire tout simplement marché bi def na 700 marché bi def na 755 points tout simplement dañ ko jàpp ci soustraction maanaam seen TP ak seen position seen TP ngeen moyen ko ak seen position moo leen di wax ñaata pips la marché bi def par rapport ak seen position ma leeral par rapport ak seen position tey jii woo leen jëlee position ngeen jëlee position à 4000 pardon ngeen jëlee seen position à 4000 à 4088 marché bi daw ba 4100 par exemple da ngay jël 4100 moins 4088 fii 2 la fii 1 la fii 2 la fii 1 la fii 0 la fii 0 la donc cela veut dire tout simplement que marché bi def na 12 pips c'est bon c'est bon vous avez compris si comprendre léegi fan lañu dem mooy suñu cours bu bees mooy dernière bi ñu dugal mooy les liquidités lan mooy liquidité ci wàllum trading liquidité ci wàllum trading fokk ngeen xam mooy facette bu gën a important ci marché lan mooy liquidité d'abord lan mooy messe de liquidité
messe de liquidité théoriquement messe de liquidité day commencer si bougie bi nga xam ne day am ay car yi moom la ñuy wax messe de liquidité waaye car yi fan la ñuy waxee ni fan lay nekkee messe de liquidité fan lay nekkee liquidité mooy car yi bu fekkee ne moom moo nekk plus bas marché bi wala moom moo nekk plus haut marché bi léegi xam ngeen marché bi day créer ay plus bas yu ndaw ak ay plus bas yu mag léegi fa la liquidité interne yi nekk liquidité externe vous comprenez tey jii ñu jëlee exemple fii pour tracer sos bi dañoo basé wu si liquidité bi marché bi def mooy liquidité bi mooy dernier plus bas xam nga fii waxuñu ko liquidité te pourtant liquidité fii waxuñu ko liquidité te pourtant liquidité mais pourquoi liquidité yi dernière liquidité yi ëpp importance liquidité yi si parce que tout simplement dernière liquidité yi ñoom ñooy gazu marché maanaam mooy oxygène marché liquidité yi ngeen di gis ni mooy oxygène marché bi da koy ñëw récupérer pour noyyi pour mën a gën a pousser soit si suuf ou bien pour mën a gën a pousser soit si kaw léegi loolu lan lay signifier loolu day signifier ni que comprendre système de liquidité yi comprendre lu marché bi fonctionne c'est bon pour comprendre liquidité yi comprendre le marché bi fonctionne donc marché bi balaa moo dem fenn jël liquidité koy récupérer marché bi balaa moo commencé changer tendance liquidité bu mujj bi moo xam bu si kaw la wala bu si suuf ko récupérer donc marché bi moo ngi doon daw fii ba muy wane premier changement de tendance mooy bu mu ñàkkee jël liquidité bi bu mu ñàkkee récupérer la wane premier changement de tendance et fii mu yemee fii la wane changement de tendance léegi bu mu yemee fii wàcc pour confirmer changement de tendance bi dafa war a casser dernière liquidité bi moom la marché bi def fii dafa casser dernière liquidité bi ba pare pour confirmer changement de tendance bi encore pour gën a confirmer changement de tendance bi jëlaatul liquidité bi mu yem fii donc vous allez comprendre par là que la liquidité fait partie des éléments les plus importants du marché. C'est l'essence même du marché. Le marché évolue de liquidité en liquidité. Ngeen amaat beneen conception du marché. Ngeen amaat beneen vision du marché. Au-delà de tous ces concepts, au-delà du BOS, au-delà du fair value gap, au-delà du SOS, au-delà du BO, il y a un autre concept qui s'appelle la liquidité. Et ce concept, c'est la base mère du marché, du mouvement du marché. Tout simplement, boo amee SOS, changement de caractère, nga am BOS, nga am OB bi, nga am fair value gap, yooyu ay concept la dëgg la waaye dafa am seen maam mooy li tax marché bi di yëngatu mooy lan mooy liquidité mooy lan car yi nii juy marché bi def ak car yi gën a suufee marché bi. Donc si on se base sur ces termes, on dirait ou bien on dira que marché pousse de liquidité wala ce pouvoir de liquidité.
Donc, d'où l'importance de maîtriser la conceptualité. tey jii dañuy basé wu dañuy yem juste ci fondement liquidité lan mooy liquidité liquidité mooy su fait que marché bi di créer ay points yu haut ak yu basse bu pare ñu récupérer points yi benn par benn récupérer na fii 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 da koy defaat ñëwaat récupérer waat yi ñëwaat récupérer waat récupérer waat vous avez vu est-ce que vous avez compris am nañ benn tendance haussière am nañ benn tendance baissière dañuy amaat beneen tendance haussière c'est forcé marché bi ñoo nekk dañuy amaat beneen tendance baissière itam dañuy amaat beneen tendance haussière moom la ñuy wax impulsion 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 bi mooy réaction impulsion bi mooy action marché bi def impulsion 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 tout le temps marché ne fait que ça le marché ne fait que ça dam lay dóor ko nga dóor ma dóoru ko nga dóor ma dóoru ko nga dóor ñun ñooy dóorante c'est très normal jëndkat yi ak jaaykat yi ñooy dóorante on est dans une commerce on est dans une commerce où on vend des produits il y a ceux qui vendent et ceux qui achètent quand ceux qui achètent 2000 le marché va en haut quand ceux qui vendent 2000 le marché va en bas dañoo nekk ci marché bi nga xam ne dafa am ñuy jënd am ñuy jaay ñuy jënd bu ñuy dominer marché bi c'est normal bourse bi day dem ci kaw ñuy jaay bu ñuy jaay c'est normal ñu dominer marché bi c'est normal marché bi di wàcc mu indi impulsion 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 ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite c'est la base de la liquidité boo xamee fan la liquidité yi nekk di nga xam fan nga war a jëlee position marché bi à chaque fois teewul lu muy def mais yow à chaque fois bu fekkee da ngaa jiital xaalis marché bi doo mun a bokk ak moom yoon xam nga lu tax parce que moom danay woon yoon yow nga ne ko noonu man yoon bii laa bëgg def alors que moom moo la war a woon yoon bu muy def nga topp ko si ginnaawam moo tax il faut pas que ngeen di jël des décisions actives sur vos positions il faut pas que ngeen di topp émotionnel bi trop ci position yi parce que après dina influencer seen position seen trait après dina influencer bu baax seen trait influencer seen trait te ni muy influencer seen trait mooy tax ngeen di commencer di am ay moment de doute problème de ci comment dire ajustement réajustement yooyu yëpp des vous avez compris fii la ñuy yem pour cours bu tey bi j'espère que am ngeen ay questions bu ma leeral ay mbir fekkee am na lu leeru bu fekkee leer na nag je pense que loolu c'est pas à nous. Oui, c'est bon. Oui. Oui. Faye loo wax oui allez-y gars yi soo leen amee question ngeen posé ko formateur bi wala soit fekk am na partie boo xam ne
am na lu leen ci dese kii comme ça ngeen mën ko poser voilà bala muy boucler séance bi parce que am na solo macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax formateur voilà des ziar aussi Babacar Faye Dame Diop aussi voilà ak gan gi aussi Soda yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. naka la oui Faye oui sa wax bi day dagg waaw day dagg de Boubacar day dagg de xam naa est-ce que du problème connexion. waaw même soo da yow dafa mel da nga am problème connexion yow aussi de maa doon dégg nga xaw ma affaire yi dagg est-ce que du sa niveau. Non, non, ça va, non, dagg moo tax. Ñaata la. Voilà. Affaire day dagg de.